góor mooy bu góor bi. man damay dégg ñaar damay dégg sax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njaboot Cheikh Bamba Khadim Rasoul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Moutala di nuyu baax Serigne Takko Mbacké maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ci Touba Ndiliki soxna Maam Fatou Sono mi ngi fii ci kër Serigne Takko Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahima ma ngi ci Daaru Muxti ñu ngi koy nuyu baax mbokki ñu del siwaat ak yéen ci seen jotaay bi di waxee wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waa kay sëñ bi tur ak fooy wootee. waa kay ñu ngi lay nuyu bu baax di teewlu. ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk yëpp. yëkkatil kàddu gi bu baax. ñu ngi nuyu baar gi yëpp Baye Sadda ak Baye Bolle sa imam bi ak suñu Cheikh Kane donc ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar suñu sàmbatal Cheikh Abdoulaye Wolof Njaay day wax ne gone yàpp bar mool la lum duuf duuf la tax gone yàpp bar mool la lum duuf duuf la tax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Mouhamadane Sakho mu ne gone yàpp bar mool la lu mu duuf duuf la tax salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. wa rahmatulah. Baye Sadda ñu ngi lay nuyu. Baye daal ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Baye la nga nuyoo. di nuyu ñëpp. di rafetlu kàddu gu ndongal bu soobee di wax. sëñ Mouhamadou Sakho. ñoo ngi koy nuyu. mu ne gone yàpp bar moo la lu duuf duuf ratax. wolof yàgg na ko wax de. comme xam nga bar moo la mu nag. waaw luy bar mool. waaw. ma ne luy bar mool waaw. waaw bar mool nag wuy soog a jur doom ji toll ci jóg ko daanu ba yàgg muy bajantu foofu mu bajantoo jugal ndey jaag gayaag gétt gaa gi ñu demee yëg boppam la kon lu mën a toll feeg jóoyu ca bajantu boobee du neex a defuk ndawal kon gone ngoog gone melut nenn dees koy melal bul yàgg sa gone ba nga yaakaar ne mën naa def yëfi mag di jëwee déedéet gone dees koy jubanti karkar muy kàddu ko ndaw dees koy jubanti ba lay nekk mag waaye boo bàyyee sa gone ci lu ko neex la dina yendu bis bopp dina la indi loo naqari yaatu na ñëpp xam nañ ci waaye maa ngi nuyu ñëpp nag ginnaaw bañ siyaare sëñ Lamp Jeen moom sëñ Naar Jeen ak waa Jeen yëpp sëñ Siis Faal sëñ Seex Jeen noo ngi koy nuyu Baay Boole noo ngi koy nuyu imam Bey duñ ko fàtte benn yoon sëñ Ma Njaay ak ku ci mel ni sëñ Moustapha Thiam ca Mbërëb ak suñu bopp Mbërëb Thiam yëpp noo ngi nuyu Mor Gueye ak sëriñ Dari Njaay yal na nu yàlla boole dolli jàmm soxna Fatou Mbengue duñ ko fàtte jaajëf. waa kay ñu ngi lay sant bu baax kooku Baye Sadda Dieng la ca Madiana lay wootee 33 976 09 09 salaamaaleykum. waa kay sëñ Talla. ana waa Kokki. ñu ngi fi di la nuyu. waaw yow la ñuy teewlu. di la ziare di ziare auditeurs yëpp. ñu Baye Sadda moom ak góor bi ci kaw la. ñëpp rek bàyyiwuñu kenn. foofu nag li nga wax moom xam naa day soññee la xanaa gone yi war a wax ak gone yi ndax nit moom mu mën a def ay yëngu-yëngoom ci gone du xam fu muy jaar moom mu reggee rek bajantu dong lay def bar moom bajantu ak ku jóg mu topp la kooku nag wax naan defar xale yi boo yoree sa gone nga di ko yedd di wax moom bis bu nekk defe naa ne loolu mooy gën a def ndax jamono ji léegi kat bu bàyyi sa njaboot danañ dugg ci luñ xamul ndax yomb naa dugg lool jamono ci yomb ba yàqoo la
waaye jamono ji yomb ba defaroo la ba tax na jar na di wax bu baax a baax a baax bar moom xamul dara mooy bu nampee ci ndey ji ba pare moom defe ne bajantu dox nga jëdd gone it xamul dara bu reggee it bajantu rek te gone yi léegi nag moo ci raw mooy du wax kilifa di wax seeni waajur duñu wax ak ñoom xam nga nit buñ demee ba léegi adduna bi waxatuñ boo ne adduna bi waxatuñ da nga naan lu tax foo dem téléphone yi ña nga jàkkaarloog moom am xel daal la ñuy doxee waaye xel mi bu fekkoon ne dañ ko jëmale feneen fu baax it kon nga mën ne dinañ jubbanti ko waaye xel mi yëpp ci téléphone la jëm wala ci yeneeni xalaat yoo xam ne daal du xalaatu doomu aadama ñoo ngi siyaare ñëpp nuyu ñëpp di leen jaajëfal soxna Soda kan ñu ngi koy nuyu di baax ndongal Daaru Xuddoos Njaga Ba Njaga Mbodj ak Boubacar Gueye njabootam yëpp ci Mbàkke ak waa Mbàkke yëpp ñu ngi leen di ziar jërëjëf. ok jërëjëf sëriñ Talla Ndiaye ca Kokki la ne ñu ngi nuyu baax waa Kokki ñu jël keneen salaam kooku rëcc na rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam mu ne gone yàpp barmool la lu mu duuf duuf ratax soxna maam ay Mbàkke Dendey moom sëriñ Mouhamadou Mourtala maa ngi koy nuyu maa ngi ci Touba Bassin ba salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi lay ziar bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu. di nuyu waajuraay bi yëpp di ziar. ok di rafetlu baat bi fi jaar gannaaw ba ngeen ziara. tur beeg fooy wootee. maa ngi wootee Touba Darou Nahim. waaw yow la ñuy déglu. waaw kay di rafetlu kàddu googu ñu joxe mu ne yàpp formal lu mu duuf duuf rek tax xam naa sama dégg-dégg bu gàtt rek mooy mbir mu ne daal la ca war a jiitu rek danay tax ya cay tege mën a gaaw a yéwén mu mel ne nit ki kon day taxoo akuk defar ca njëlbéenam ngir kat bu demee ba yegg ci war a jëflanteeg nit ñi mën a jëflanteeg nit ñi waaye bu fekkee ne la mag mu baax waxoon ne lu gone gi def nga ne bàyyi leen gone la bu yàggee la cay tegee rek mooy ana fa mag gi rek mag nag ana lii nan la koy defee nag ñett yëpp day dugg ci biir ndax bu ñu xasee ba mag lii nan la ko mag gi defee rek ndax xam ne yar nañ ko dóor nañ ko yar yedd nañ ko waaye xas nañ ko kon nañuy fexe ba mbir mu ne njëlbéen nga la ca war nañ ko ca def buñ ko ca defee rek la cay topp lépp dana yomb dana yéwén ñoo ngi lay jaajëfal bu baax nag ci nuyu mbokk yëpp nag di rafetlu jotaay bi saa su nekk jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax mbokk moomu waxut aw turam waaye mu ngi wote ci Daaru Nahim ñu jël keneen salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoul Ahad. waa kay jenn ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare bu baax. ana waa Boborel. ñu ngi sant bu baax. aywa yow la ñuy déglu. waaye Cheikh bi. xam nga gone bu ndaw boo xay ni te ni daa toll ci ji jéem a ràmb jóge ci ràmb bay jéem a daw lu bon bon. kooka des di jëflanteeg moom ca xel ma. looy koy wax nga di ko wax di ko jubbanti ci xel ma waaye bu ko jubbantee mu kaw yat ndax xaju ca wala si nga dóor wala yooyu boo ko tàmbalee dóor rek jeex na foofu lay doxe nag tàmbalee të ndax day fit ba day gën a dëgër waaye bu boobaa da ngay jëflanteeg moom ci wax ak di ko xamal ak di ko yedd lu bon bon maanaam laaw gone la te àggagut fenn fi xel mi itam ni muy dikki daanaka ni muy dikk ndànk-ndànk waaye egseegut da ngay jëflanteeg moom ca xel moomee su demee ba rëcc ko nag su boobaa nag bu boobaa nag nga tàmbali nag di ko yaral nag yar bu baax nag boo xamante ni nag da nga koy wiñ ñi maanaam ndax barmool moom yi ngay séen ni ñuy jëflanteeg nday ja ci aw yet ak loolu di ko ca xaaj ji gisu ko ni jëflanteeg barmool moom da nga koy bàyyi rek muy daw di wër nday ja waaw kon nag ku ci ne dafa am fooxay bu fa tolloo kat ndax dañoo wax ni kat ab sëpteen képp ku jëflanteeg moom ci tumurankeel buur dana la tumurankeel waaw moo tax ñoom yàlla moo leen teralee seen cëpp joojee nag
teraanga la ci ñoom joxe yàlla leen ko defal. waaw jërëjëf. léegi Baye Mbaye yàlla dolli ñu jàmm. suñ Mbaye jéem sant nag Basirou Mbaye ci marché Ocass. suñ Mbaye. waaw ngeen. léegi ñaar yooyu ñu wax léegi muy ndawal ak yàpp lan moo leen wutale. ndawal ak yàpp. maanaam ndawal day moom daanaka sore ñu mu ndax benn baat la waaye nag yàpp moom ndawal moom buñ ko toggee ba mu ñor ndawal dikk na waaye yàpp it nag mooy itam wax dëgg yàlla daanaka benn baat la rek ndax dara doxul ci diggante bi ndawal ak yàpp moom yëpp benn baat la rek. est-ce que amuñu wuute am nañu wuute de. ah am nañu wuute de yow kay. waaw yaa ngi ni ndawal gu ratax kon ndawal ga dara da caane. waaye bu fekkee yàpp wu set wecc la. woowa moom mu baax la ndax yàpp wu duuf moom te set wecc moom dara nekkatu ci. léegi yow bàyyi la waaye nag ndawal bu rataxee. ñaare jaar dina ko dikk ndaw ba mu ëpp. wa ilaa mu dig raaj rek. léegi yow moom nu mën a def. léegi yow boo coupé. waaw boo coupé na nga toog déglu ba ci kanam rek léegi gars yi nañ la ko teqale. waaw gars yi kay de moom kay. tubaarkàlla man nag sama xel daa jubul foofu. waaw waaye maa ngi sant bu baax nag. Alaaji Ibra Jenn ca Kayaar ak Mbay Jenn Alaaji Mbay Jenn doomam ñoom ñëpp maa ngi leen ak Ceerno ñëpp jërëjëf. ok ñu ngi lay sant bu baax ma ngay woote ci boobu réer Baye Mbaye Jenn la ba tey dañuy jël keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. tur beeg fooy wootee. ñu jaar keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM di ñaan mbokk yi kuy woote ngay dindi ay casque moom boo ko wootee kenn du xam ni ngay wax salaamaaleykum. waaleykum salaam. Baye Cheikh. def taxawaayu bopp ji. gaa yi léegi dañuy woote jël ay casque sëñ bi yoon taxaw jël jàpp ci kii casque bi naan salaamaaleykum aywa léegi. xam nga yooyu yëpp day am solo nga fexe ba xam. jolosa gi nga yor. maninam. nga jolosa gi ma ne wooye ni sañu maa jege li nga xamante ne mooy ngólir gi. mooy li ñuy wax micro. maa ngi ko dànd fii mu nekk lu war a mat. 3 kilomètres 20 centimètres. soo rek 20 kilomètres rek. wala bu ma ko jegee. 20 kilomètres baax na de. waaw xoolal bu ma ko jegee ni muy mel. day waaw kay waaw loolu nit ku ne da ngaa war a xam li nga yor moom lu mën ak lu mënut. waaw am na yoo xam ne da nga ko ciy dëpp mbaa duñ la dégg. yooyu da ngay fexe ba xam ko bala bu ko defee sooy wootanteel nga xam. àq ja ca war ak yelleef ja waaye yooyu am njàngat la nag. mbaa boo ko xamul buñ la ko waxee rek nga bañ ca nekk naan soriwuma rajo beeg topp naa kook wàññi naa kook yooyu yëpp daal am na ñoo xam ne naan wàññi rajo bi naan wàññi naa ko de ak jegewuma ko de. bii ma yor fi mu nekk. loo sori rajo bu fekkee ci biiru bâtiment la. dana ko jëli. yow dégg naa ko yàgg fees nga léegi may laaj diggante ñaari lan moo leen wutale. loolu lu mu doon. ndawal ak yàpp. ndawal ak yàpp. ndawal moom boo amee sa saamum ñaam bi. yam ca kepp. ak leneen loo ca man de boole muy rëndaay. ndawal la. kon daal li safalum ñeex rek boobu kii. waaw yooyu nga xam ne daal da nga koy mën a dagg xéewloo ko. kon mbuum xanaa war na ko mën a nekk mbuum ndawal la. mbuum saab ay mbuum caxat. yooyu yëpp ndawal la. rëndaay la waaye ndawal la. te yàpp nag boobaa nag moom. mooy jàppal ma dagg ji. jàppal ma dagg ji moom mooy jàppal ma dagg ji. matt teen léeg-léeg gis ko matt xëcc bopp bi ni këng ci ginnaaw. waaye matt fattu nag baaxut moom mooy gu ñorut matt fattu ndax day rëcc bu rëccee rek te ëpp ya. ok bu dee moo la nga fàtte ne maa nga fàtte. léeg-léeg nga jox ci koo xamante ni kay maanaam xam naa ay bëñam dafa dëgëru mais da nga koy yërëm lool de gulaj wet gu ne mu jëmale ko fa. métti na. léegi sant yàlla. jaadu na de. waaw nit ñi dañoo war a sant yàlla de ndax loolu. loo ñàkk lu mu tuuti tuuti rek mu feeñ. wallaay. waaw fi mu ne am na ko amuti gëñ. am na ko ay gëñam a dëgërut. am na koo xamante ne moom na xëy mën a yëkkati loxoom rek lay bëgg. moom nga da gis ko xam ne miskit sax bala ko yee da koy tuccal tuuti. wallaay yooyu yëpp nga gis ko. ko defee doo sant ca ba nga ko mënee xam ne bi nga ko tëlee fekk na am la nga ca mënoon a kus ñëw ma mënu ko ca woon. wallaay te da ngay daat ne man ni ma yàlla xañ na ma nangam di ko naqarloo. te day leer nañu ne kii ko ñàkk di njëkkewu ko woon sax mën naa am. wallaay. ñu bëri day dabaate rek. day dabaate. yow mbaas ak yu kaw ak yu suuf yëpp mat na sëkk.
man nag maanaam manqué naa bopp dama ko teel a manqué ndax ci ngone la woon. lu la ko xañ. dañ doon forek. kon ndóof ak yooyu. kon yow war ngaa mën a aaye fo ndax xam nga li ci mu fo. booba kat booba ay ndaw lañ yàpp boromang dégg nga ko ni ñu ko waxee. waaw léegi nag xam nga li nga nekk ndaw di fo. ay ndaw faaw mu def ko moom ndax ci wàllam la bokk. li nga nekk ndaw di fo ba am ci mandarga ke yow wax dëgg yàlla koo gis war nga ko mën a wax la ca ne. waaw dama ko ciy wax waaye bu ne ko deel wattu. nangam. acoo ndax booba ne mu demee na daa am lu ñuy jëkkan. moo féete ko ginnaaw nag di ko yoot ngir jëkk ko ja. ndekete am na ku féete ci kanam di ñëw. mu séen ko rek di arrière nag for yam ci man mooy ñëw. ñu mbëkkante. kon yow mbëkkante kat nga. man mbëkkante moom mën naa ko yow parce que jamonoy xeex bi xewee nga xam ne dañuy def xeex ci groupe. mbëkk rek laa mën a woon lool sax. kon yow santal yàlla bu la yàlla mën béjjën kenn dëkk ak yow. kon kay daaw ma tooñ de. dafa dëkk ak man de ndax man ku ma tooñut. dama jot ku amoon yéen ma ne laa jamono yooyu. nga xam ne yenn saa yi booy xeex yenn saa yi xarit gone yi def may xarit. ndax mag ñi ma ànd nag ñoom gone gu leen tooñ. duñ ko booleeg man. du baax gone yi itam dama daan dëkk ci ñoom kenn du leen laal. la ilaha illallah. kon ma ànd ak sama morom. kon daal yow bi nga nekkee gone ay mbëkkanteeg ndengeñ dañ. amutoon magit nag moo tax. sama baay doon ma xelal. ma daan wax na groupe bu nekk daal bu ngeen dajee buñ la naree fitnaal. sa xel ba booy jotee la ka leen jiite rek. moo tax nit ñi gis nga ni ñu wutee rek ku ne ak ni nga ndawee ak boo màggee ni ngay màggee rek. jiite daal. boo gonge ko ak moom. ko defee yabel dootu am. dañ naan kii duga diw daataan duma. ne mu daj mooy leen na ko mooy kii de mënalu ko diw mënalu ko woon dara boo ko dumaa nag waxaale wuñ ko. aco léegi nga dégg baatu tey biñ xëy wax ne xale wala gone moom sax gone la wax. gone mooy gone. waaw kay moom la wax mu ne yàpp barmol la lu mu duuf ratax ñii naan ratax ñi naan ritax lu leen wutale. loolu nag du leen maanaam waxiin la. waaye jëmmi ritax ci boppam nag daa am leneen lu mu doon. waaw mooy lan. waaw maanaam jël dara di ko sànnee doole fi barab mel na nga jël ab turel def ca ciment di ko raax noonee ngay def mooy ritax jàpp miir loolu mooy ritax waaye nag am na ñooñ seen waxin ratax la ñuy wax ñi di wax ritax loola moom wolof da ko nangu ba ñu ko fa xam nga léeg-léeg gis xale boo xam ne bakkani day lang taqrib yaay ji ne ko tondeel nga ritax ko ci miir bi jeex na nga nekk ko ci nii ne ko ci ritax sànnin wa waaw kay nañ koy sànni mooy ritax sànnin wa mooy ritax waaw kay xam nga yenn saa yi nit ñi dañuy buñ xamul dara benn la rek benn la du benn man bëgguma loolu waa bëgg loo xamul rek nga ne naa ko bàyyi ñu ko xam du benn am na loolu moom des na ko waaye am na loolu dañ koy bañ faaw li mu nekk nii gis naa ko woykat bu doon woy ak géeram di ko tagg naan ko yaay guy gu daar gi fekk musiba la koy wax musiba la koy wax daa koy gu daar gi mooy ak gaañ kuy joxe boppam ci yombal mën na caa bañ a laaj dara sax xam nga sax ñoom ñaar foofu kenn du leen yedd ndax ki wax xamul li mu koy wax ki mu koy wax it xamul li ñu koy wax ñoom ñaar xamuñu ko ndeysaan waaw te olof day am loolu dana duut baaraam rek yem fa am loolu nag dafa mboole seen boo gis sax yenn saa yi may laaj yi xam naa da nit mën na toog fenn naan lii bokkut ci jotaay bi déedéet olof lañ fi jàngale rek yow dafa am sew sewaan yoo xam ne ci émission bi lañ ko mën a leer laale rek ko mën a leerale waaw da am solo la bu ko defee nag loolu mooy wax bi muy dafa am yooyu mënta ñàkk ci ngone waaye yow yaay jubbanti nag ndax doo ko ca ba waaye boo jubbante baatam day am fu mu yem doo def lu ñuy wax forcé maanaam day am foo yem ndax gone mënta ñàkk def yëfi gone waaye ci yëfi gone yee nag ca nga koy fekk naan ko du nii la waaw jërëjëf sant nañ ko baax Baye Cheikh Gueye Dial di nuyu waa Bawal Média ku ci mel ne Serigne Modou Diop Thiat ak ñoom war xalaat ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sëñ Mouhamadou Sakho moom salaamaaleykum. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. ok ñu ngi lay fay baax di nuyu waa Touba Darou Khoudoss yëpp bëri. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin barke suñu soxna bu amiin barke imam bi soxna su tedd sa ca kër ga. amiin barke imam bi ñoom. si Abdoulaye. Baye Cheikh wax na dëgg. xam nga yàpp mbar mool lu mu duuf retax
ratax moom boo déggee ji di ko wax ratax boobu bii mu wax noonu la waaye dafa am ratax boo xam ne bii dafa mel ne ni laaloo ji ñuy def ci cere ni mu mel noonu lay rataxe. waaw xam nga rattax la bokkut ak rittax moom rittax lañ wax. boobu ak rittax ak ratax. waaw kay ratax moom laalo la. waaw kay ratax mooy comme. waaw mu ngi mel ne tey laalo jooju ñuy def ci cere wala foo xam ne fii suufas ban la mu taw ba noppi nga teg sa tànk jékki-jékki ne tarxiis. xanaa da nga ko mas a def. da nga ko mas a def. day def naa ko de. kon yoo na xam ma ko defee woon sax moo gën a métti ndax. booba danoo yori mbaam di root ci ay wiir di ko sëf. fa ndox ma di tuuru am foo xam ne fii noonu yi la mel. boo fa tegee sa tànk rek mu yóbbul. noonu la meloon damaa ni yoroon booba mbaam di root. duy ca mbalka ma boo wàññeeku di ko yóbbu te kat loxo bu ne maa ngi ci yor ab sew bu rëy. naka ma ne wëlbit rek ne teg sama tànk rek mu wéy nga xam ne maa ngi ñaari sew yëpp ànd dem. waaw yow xam nga yenn saa yi nit buy daan day am kàddu gu muy daanuwaale. yow keroog bi nga daan gan kàddu nga àndal. léeg-léeg nga gis koo xam ne kii de moom ku baax la koo xam ne kii day mel ne. yow laa wax saaxu moomu tudd yàlla. yow laa wax noo daanoo waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne kii de moom la muy wax kenn du ko mën a dégg moom. yow laa wax noo daanoo yow. man daal dama ànd ak sama ñaari sew rek xalam ko. la nga wax doo ko wax. loola moom yàlla na fàtte naa ko sax nii fii mu ne. léeg-léeg nga gis ko wax ne buy taraxee sa am wax ñu waaye Cheikh Abdoulaye. ñu naan sëñ Fallou ñu naan Cheikh Ibrahima ñaan laa ilaha illa ñaan way moom kay da nga dégg ko wax lu ne. léegi ñëwal ci baat bi. boo dégg ñu naan gone yàpp barmool la. yàpp barmool moom noonu la mel dafa tax. waaye nag yow mi nga xamante ni bi yow a yoree gone gi. di jubbanti bi lañ la wax ne ndax ku mu mën a doon ci àdduna daanaka bu dee gone gu ndaw rek dana jaare ñu ci bari dana jaare ci yëfi ngone. ña ñañ ca war a jubbanti da nga xam ne moom da nga leen a yar xam nga daa nga gis mag moo xam ne mi day sàlloo gone gu ndaw ci biiru néegam. moo koy taalal moo koy yëlëbal moo koy doxali yónneen yu bëree bëri kookee nag loo ko fonk dana def yëfi ngone wax ni yoway xam da nga koy woññee ndax day doon kook ñaare sàlloo ga nga ko sàlloo bëgg koo baaxal mooy tax ya muy def yépp ci yëfi ngone doo ko ca topp da nga koy daal di woo ba mu ñëw nga ne ko nii ak nii la ñuy def boo liggéey boo dee defeel nii boo dee waxeel nii su ma amee gan goo xam ne gii dama ko fonk mu ñëw ci kër gi nekk ci néeg bi da ngay xam ni ngay duggee ci néeg bi ak ni ngay defee ak ni ngay waxee moo tax rataxaay boobee dañ loo ko waxat nag tey nga xam ne yàlla dogal nag muy gone gu baax nga bëgg sàll lool loo ko wax tey dana ko dégg boo liggéey du ca jaar waaye loo ko ci waxut bu ca juumee it ba def ko nga xam ne lii moom gone la rek boo tax ñu naan yow gone yàpp barmool la lu mu duuf loo ko fonk ginnaaw gone la rek mën naa def yëfi gone moom du passé ci moom. maa ngi siyaare mag ñi ci xel yu sell yëpp nag di siyaare bu baax sëriñ Assane Ka ca Touba Dil kii maa ngi siyaare bu baax sëriñ Lamp Jenn ak waa këram yëpp di siyaare bu baax a baax nag soxna maam Faati Sourang mi ngi lay dégg bu baax. yàlla na ko yàlla dolli ngërëm. ci liggéey bu sell bi muy liggéey. maa ngi siyaare bu baax sëriñ Daali Njaay siyaare bu baax a baax nag suñu xarit bee nekk ca Gédé. dégg gumu ko waaye moom ku ñu sawar a déglu la. mooy kon sëñ Cheikh Kane maa ngi lay siyaare bu baax. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mouhamadou Bari ñu ngi lay sant soxna maam Bousso Mbacke Tamba moom Alaaji Fallu ak sëriñ Abo Bousso doom ñu ngi leen nuyu baax di nuyu sëriñ Bousso be Ñang moom sëriñ Afiye Ñang maa ngi lay nuyu ak sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke ca Touba Ndindi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw Touré fooy wootee. yow la ñuy déglu bismillah. ratax ak ritax yi benn la. ma ne benn baat la rek. waaw baax na yaa ngi lay dégg yow ko yëkkati sa kàddu ci kaw rek. ma ne ritax ak ratax yi benn baat la. c'est que wolof mooy def day am ñaari baat yoo xam ni day bokk te déggin wa wuute quoi ndax dégg-dégg ak dégg benn baat la mais dégg gi jam ak dégg-déggu nopp bokkul quoi mais benn baat. wala fay waxee noonu rek waaye ritax ak ratax yëpp benn waaw yi day jàpp
lu tax di jàpp retard bi ngay sànni ci comme ciment quoi te yëpp benn baat la quoi waaw bu doon li du ñuy bind la day wute ci mbind rek waaye benn baat la quoi yow yàpp nag ndawal nag maanaam moom lépp looy def ci ndawal rek ndawal la quoi waaye yàpp nag moom turu boppam la moom mooy yaram yàpp moom yaram lay doon moom allo. ok jërëjëf sant nañ la baax. ñi ngi nuyu Mudir Ahmed Samb ma nga ca Lansar bu Ndaam di nuyu Oustaz Abdou Diouf ma nga ca Touba salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. ñi ngi lay nuyu baax Mbaye. waaw ñu ngi lay fay sëñ bi Sall. ana waa Gédé. ñëpp a ngi lay nuyu di la ñaanal. ana sëñ Mamor. mi ngi lay nuyu lu bari. magam ju baax ju tee ji sëñ Jili sëñ Modou Boussa Dieng. waaw ñu ngi lay nuyu lu bari di la ñaanal. maa ngi leen di ñaanal ñun ñëpp. sëñ Mamor a ngi lay nuyu démb rek dem naa ko. waaw nag ma ko nuyu bu baax. mi ngi lay laaj de. ak saa ziareel ma ko. wakaay sëñ Abdoulaye. yal na ñëpp am jàmm. amiin barkeb soxna Paul Sylla. maa ngi saari ñëpp tàmbalee sama siyaar sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Modou Bousso Ele sama sëriñ yal na fa yàgg te wér ku ko wax yal na nga fa yàgg te wér. yal na fi yàgg lool barkeb sëriñ Assane Ka ak soxna Paul Sylla. di siyaar sëñ Ablaye Touré sëñ Thierno Sow maa ngi saare Bachar da magum Kajoor lu bari yal na fi yàgg te wér. di siyaare si Nasoumane Gaye ma Njaay maa ngi siyaare sëñ Lamp Jenn xaritu mag ñi di siyaare sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit maa ngi siyaare Cheikh Gaye Rijaal moom mu génn léegi moom ku saf xorom la wax dëgg yàlla waaw maa ngi siyaare imam Bey di siyaare daali jaay du ma ko fàtte gaajo ak ko man xam nga gaajo gaajo xam nga ko gaajo daanaa ko dégg de ak ko man lu ci ump daal demal di këram rek nga fekk ko lu la ci ump rek demal këram rek nga fekk ko fa mën na ko lool sax sëñ Cheikh Gaye xarit Jaal xanaa barki yàlla moom kay ku dégg ni mu doon waxtaane xet keroog xam ni jaar na ci gaajo moom buy dox da ci feeñ sax am tànk ndeejoor bi tànk caam ñu koy da nga mel ni kuy gaajo boo yoroon am tëggatoo topp ci ginnaaw gaajo de lu saf xorom la moom koy foo ko takk weesu na ko xam naa bor na am bis nga wete ko mu gaajo nu seetaan si ko ba xam loolu wala dañ cee war taxaw kay nañ ci taxaw loolu kay nañ ci taxaw waaw loolu moom dana am solo tool kon yow kay da nga fi xam juróom-ñaari tàcckat ak juróom-benni tëggkat xam na danaa may ceetaan nag moom ak fukki xoolkat ak juróom ñi moom buñ ne fukki xoolkat ak juróom moo ñu dàq xool ñi xam ne buñ lay xool yow foo jaar da ngay jeexu waaw moom ka gaajo nag ñaari moom ku ko seetaan bu tudd nga yënguta doo ko yëg mook tamaayam tama fi mu toll nii loo ko bañ bañ bu ne kongo nga yërndu ko waaw tama ak xalam ñoom saytaane lañu yu mag sax tama ak xalam saytaane su mag lañu yu mag a mag xam nga ñoo naqaree të ndëndee saytaane yu ndaw yi ak bool ak yooyu mais tama moom mooy bu mag bi moom waaw tama kay moom tama ak xalam sa ñëpp laat te leen yombul de li ma la wax kay boo ko wéy de yoroo sa tama rek nga romb mbedd mi rek buntu kër boo ko fëgg borom yërndu da ngay daal di am mbooloo moom kay booy tëgg rek di am mbooloo léegi ñu ne gone yàpp barmool la duuf ratax waaw xam nga loolu ndey gone yi doyloo seenum xel moo tax wolof yi di ko wax gone yi nga xam ne seen xelum bopp da leen a doy moo tax ñu ne gone yàpp barmool la lu duuf ratax ndax sa ñëpp laat gone tey ci bu njëkkoon da daan diisoo ak mag balaa def waxtaan ak mag bu njëkkoon gone goo gis am na xarit am na ci mag ñi xarit boo xam ne moom day féetewoo ak moom di dem fi moom di ko laaj di diisoo ak moom balaa dem tàggu ko balaa wax ni ko man de nangam laa bëggoon a wax balaa def ni mu kon man de bàyyi diw nangam lii laa bëggoon a def mu di ko xelal di ko teg ci aw yoon ndax suñu blaat ki jaar foo xam ni jaaragoo fa fekke loo fekkewut def loo defagut dégg loo déggagut kooku boo doyloo sam xel ba laajoo ko yaa ngi ci réer waaw ndax nit ki mënta xam fu mu jaaragut waaw mënta xam nu mu déggagut mënta xam nu mu mësta def ki nga xam ne nag moom yooyu yëpp jaar na fa ba ñëw toog yow ngay gone boo bu fekkee bëgg ngaa am xel mbaa ngay mucc mbaa nga bañ am yaraanga ci lenn bala ngaa def dara rek demal laaj ko boo ko laajee moom li nga koy laaj mas na koo def mbaa mas na koo fekke mbaa jaar na fa ba noppi kooko fakk yu am ci yoon yi mbaa yi ñaxe mbaa lu lay gàllankoor dana ko xam da daal di wax boo tolloo fii defal jaaral nii boo tolloo bara sàngam jaaral nii bu dee wax muy la boo waxee ba yegg fii def waxee nii bu dee jëf muy la boo jëfee ba yegg nii jëfee nii boo ko defee doo juum
moo tax maanaam gone gu dul laaj mag moo tax ñu naa gone yàpp barmool la lu duuf duuf ratax waaw parce que ki nga xam ni xam na loo xamut te yow nunguwoo koo laaj day loo nga sa xelum bopp gone goo gis mu di ko def day réer rek ci réeraa nga lay dëkk te loolu lépp ñàkk a waxtaan ak mag la kon gone daal nay waxtaan ak mag di jox mag ab cëram bu ko defee rek mag dana ko digal di ko ñaanal mën naa indi gone du juum mën naa indi it gone am wërsëg mën naa tax gone gudd fan waaw kon gone yi nañu fonk mag ñi yërëm gone yi waaw gone yi nañuy laaj mag ñi it bu ñu leen laajee lu ñu xam nañ leen digal te di leen digal lu baax waaw te di leen digal lu baax loo xam ne lii bu ñu ko defee lu rafet la kenn du leen ca mën a ñaawal ci yàlla waaw kon gone yi nañuy laaj mag ñi nañuy yërëm gone yi waaw maa ngi saari soxna bu wàccaam ak soxna day Jóob soxna Fatma Jóob sama jarbaat maa nga lay siyaare sëñ Abdou Lahad yal na ni yendoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fallu amiin barke Baye Cheikh Kalma ca Taïf ak Baye Mor Gueye jërëjëf ñu ngi koy sant Baye Bolle Mbay ca Gédé la ne Baye Cheikh Diarra Fall maa ngi lay nuyu baax ak Baye Talla Ndiaye ca Kokki ak Baye Amady Gueye sopp Xaadim Baye Abdou Samb ca Amir ñu ngi leen nuyu salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah Cheikh Abdou Lahad waaw kay sëñ Samba Tall bismillah Samba Tall waaw mooy lii day siyaar baax di siyaare képp ku ashhadu an laa ilaaha illallaah di siyaare Baye Bolle moom ñu génn daanaka li ma wax yëpp wax na ko waaw kàddu gu yàgg la gu wolof yàgg wax la ndax gone moom lu mu duuf rek yàpp barmol la dëgg la su ko defee nag yow mi yor gone gi da ngaa war a bàyyi xel loolu ndax nit ki su fekkee ay waajuram dafa baax ndeyam baax na baayam baax na yaram baax na bu defee yëfi ndawit bàyyil xel ni rek ci yàpp barmoolu moo nekk ci moom dafa am koo xam ni dafa masa am lu mel noonu doon wut soxna dem foo xam ni tànneef lañu mu jëlee fa soxna bi mu ñëwee nag yàlla dogal soxna si di cëpp-cëppi léeg-léeg mu wan ko yëfi réewante te moom mag la ba pare di kilifa mu dem ba yàgg mu ne kii daal rus naa waajure mi ndax niñ ma ko joxee ci njëkk ak teraanga ak ni ñu baaxee ma ñëw jël ko muy def nii daal li may def mooy delloo ko rek booba dañ daan war ay fas mu daal di war aw fasam togg ko ci gannaaw fas yi nag mi ngi yor aw malu ndaw ñu jaar ci buntu kër gi dañ doon am buntu kër am buntu gannaaw léegi nag mu jaar ci buntu booba biñ fa jaaree nag dafa nekk wër wagaaj maanaam wër wagaaj sàkketkat yi dañ koy xam dañ koy sàkket mu mel ni dafa tourné waat léegi nag bi yaay ji génnee mol wi nekk ci biir nag di wër rek mën nga fexe ba génn nu mu mën a def rek mol wi du génn soxna si ci gannaaw ni ko sama sëriñ da ngay def ndànk kii rek xam nga ni dafa nekk gone waaye bis bu amee xel mi yaay ji am dana def ni yaay ji def mu ne ko nu may def mu ne ko dugalaatal yaay ji ci biir soo ko dugalee ndax naxal ko rek ba mu ànd ak moom génn daa yor xelum gone rek mu dugalaat yaay ji ci biir mol wi ànd ak moom génn mu ne ko gis nga li ma la wax xelum gone la yor rek bu màggee rek dana def ni yaay ji mu daal di wëññi ko waat dikk ne ko damaa seet bis bi waaye dafa mel ni bis bu rafetul na nga xaar ba beneen yoon tey daa rafetul mu yow nijaay nga waaj ba ni nañ jëm wutal ma samay sërikaay yëpp mu ne ko waaye bis bi tey daa rafetul daa dégg dëgg léegi ndaw si wax na ko ni ko kii daa yor xelum gone waaye bu màggee rek mel ni yaayam moom it mu jàpp ni na kon gone jii ko amoon lu ko naqare ba mu war koo yóbbu kon xel mi matagul rek waaye bu matee dana mel ni yaayam fa la jaar yeb bi ba ndaw si am benn doom ñaari doom ñetti doom nag ba nekk mag nag daal di yor jikko ji yaay ji yoroon mu doog ne ko fàtte nga suñu yoon wañu waajoon di dem sama yebbi woon mu ne ko waaw mu ne ko lu mel nii la kon gone moom faawu muy def yëfi gone faawu muy def xolum gone waaye yow mi mag mi nag yaay xam ni barmool nga yor yàpp barmool la jëmm ji mën naa rëy waaye xel mi matut su ko defee nag ngay def ndànk di ko teete di naxanteeg moom su demee ba nekk mag rek dana baax bu dee ku ñu war a yarit nag nga xool ni nga ko war a yore xool wet gi nga koy war a yore ndax dafay am ñoo xam ni soo leen dóoree ñàkk nga ci moom lu bare kon da nga leen a war a teey am ñoo xam da nga leen di gëdd am ñoo xam da nga leen di xas am ñoo xam da nga leen yedd am ñoo xam da nga naan leen xoolal ci kii loolu nag boo yor ta xàmmee woo ko rek mën ngaa jaxase ba mu jaar fu mu war a jaar ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar waa Touba Béto soxna naata saaw bis bu ne day yónnee ab siyaare ci yow Touba Béto googu la dëkk ak soxna Mariam Diop te caawendi ko ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar boo amee loolu laa ji démb damaa teeloon na ko ci ginnaaw bi voilà. ok jërëjëf sant nañ la rek. waaw kay jërëjëf. ok jërëjëf ñu jël keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM salaamaaleykum. waaleykum salaam. tur beeg fooy wootee. Mor Seck Diall Mbijeen. ok góor yàlla ñu ngi lay nuyu. Mor Seck
Rijaal Mbijeen. waa kay sëñ Mor bisimilah yow la ñuy déglu. waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ci rajo bi saa su nekk nag. di siyaare sama sang la Cheikh Moustapha Seck Rijaal. di siyaare sama njaatige loolu it sama jëwriñ jo nga xaay nii moom nga bëgg ayute ci gaajo bi. waaw wax nga dëgg de. boo koy ayute nag nga fexe ba ma yëg ko dinaa ko andaaleel pakk ak daaj. na sa xool sedd guy. ndax noo bokk kër gi. caay ju mag nga koy wutal. caay jaa ngi ma sol naa ko ma nëb. jeex na tàkk ba mën a lëpp. waaw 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 moo xëyee roogoo ko. waaw waaw. waaw baat bi de moom dañ ko féetale gone waaye képp kuy beew rek ci nga bokk. gone nag lañ ko féetalee ndax aw léebu la. waaye képp kuy beew rek ba fàtte la nga doonoon yaa ngi ci baat bi. waaw moo xam nag borom alal ju ñërut la wala kilifa gu bari mbooloo te xamul nu mu demee nga xay dañ ko sàkkul. waaw ñooñu ñëpp ba ca mbërëm làmb ma nga xam ni bari na mbooloo te xamul nu mu demee teew dana tax ñu tuddee ko ci baat boobu wàllam. waaw gone nag lañ ko féetale moom. waaye kuy gis sa bopp rek di funki rek yaa ngi ci biir baat boobu. waaw ñoo ngi saare ñëpp di gërëm ñëpp. jërëjëf. dañ ci wax. ñi ngi lay sant bu baax Serigne Mor Seck Rijaal. ok nuyu Serigne Afia Guèye Serigne Lamp Dieng maa ngi koy nuyu baax di nuyu Serigne salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Baye ma Ndiaye. Touba Ndiané. ana waa Touba Ndiané. ñu ngi lay nuyu. maa ngi nuyu sëñ Badara. sëñ Badara ngi nuyu lu bari. ak ça dañu bàyyi la nga nuyoo. ñu lay jox nuyu sëñ Mame Mor. ak sëñ Badara. ñu ngi lay jox nuyu sëñ Bassirou Sylla mi ngi lay nuyu lu bari. ñun sëñ Cheikh Sylla. sëñ Lamp Dieng bàyyi sax suñu kilifa. ñu ngi lay jox waaye boole. sëñ Asmane Gueye ñëpp ñu ngi baat bi day sëñ baat am na solo lool. li tax mu am solo mooy xale rek ko tax a jóg xale moom fi mu fere ba muy jot buntu ne des ko laddante laddante gi nag mooy boo xëy fan ko indi ne ci kanam ngay tax yëpp noonu koy defee ni ngay def jikko jëm foo tax yaa koy jéem a setal nga di ko gis bu wax ndax ndawal di ko ñeppe di sànni la ca dut noonu moom la ñuy dindi waaye la ca baax kenn du ko dindi di ratax ratax yooyu ñuy dindi day loo xam ne mënee su ko toog di ko kii moo tax ñu di ko dindi di ko teg nee moom loolu nit ñi des koy def noonu yéen nga xam ne bokku ci da nga koy dindi ba mu set yi dem ci def yu baax loolu moom moo ko tax a jóg waaw ñu ngi saari ñëpp bari ñëpp baax di ñaan di kàttanu yàlla ngeen tey bi suñu taxaw yàgg si lool. di Lamp Dieng nag ñu ngi lay nuyu lu bari. niin ma ko baax suñu Badara Diané. waaw ñu ngi lay jox nuyu mboolem Touba Ndiané. jërëjëf ak sa waaw te déglu gëj gi. waaw man nga ab kari waaw. jërëjëf ak sa jërëjëf sëñ Aliou Samb mi ngi lay nuyu. waaw niin ñu ko baax. waaw mi ngi lay nuyu lu bari. jërëjëf. ñu ngi koy sant baax Baye Cheikh Diarra Fall ak Baye Cheikh Guèye Rijaal moom ak Baye ma Ndiaye moom ci Touba Ndiané ñu ngi koy sant bu baax soxna maam xëri loo waaye na ma gaajo gi xam naa ne Baye Cheikh Guèye Rijaal war na ca jot de soxna maam xëri loo ma ngi foofee ci kër Sëñ Mourtala ñu ngi koy nuyu baax di nuyu soxna Paul si laak waa kër Sëñ Mourtala yëpp ak soxna May Ñang ak soxna maam Fatou Sourang salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay kooku. Cheikh Abdoulaye Ibrahima Thiam ak Cheikh Ahmadou Bamba xam nga Cheikh Ibrahima tey sa téléphone bi daa fa xaw a suufee. na nga de leer na. waaw ñu ngi sant bu baax. baa yaa ngi ci jàmm rek. bu baax kay. ñoo ngi lay jaare di la ñaanal yàgg ak wér. nu ko suñu borom nangu. ak taalibe ko sax dàgg ci daal Cheikh Ahmadou Bamba. amiin barke Cheikh Ibrahima Fall. dégg naa kàddu gi de. ñu ne yàpp bar moom lu mu dugg du ko teer sax. loolu de maanaam dañuy naab gone yi nga xam maanaam suñu borom teel nañu teel a am doon gone te teel a yor wërsëg. suñ amul ko den ak ñoom di leen joyanti rek ci erreur la ñuy dëkk ndax dañuy xool man ba rek fekk na booba xel ma yëggu fa waaw dem na ba ci jigéen ji ndaw ñu doog dugg ci néegu sëy defe na lu ne mën na ko bu fekkoon ka fay jaar ba romb ko nag di ko digal naa ko defal nii teel sa boro nii teel sa rakk jëkka teel sa kii nii ci erreur lay dëkk dem na ba ci gone gi jàng métier ba nga xam dem na ba yaakaar ni xaw naa man day bajantu defe na lu ne mën na ko
moom daal baat daal dafa bari fu ñu ko mën a génne Cheikh Ablaye. waaw man daal foofu laa jógee maa ngi caaru nag fële ba nga jégum ne caar sama góor. bàyyi sàll ci ci temps Ousmane Gueye. waaw Sa Ndiaye Ndièye Ndour na jërëjëf sant Amara Diop jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax daa mel ne war nañoo yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi nag sant mboolem ñi nga xam ne ñoo doon woote ci kàddu gi ak ni ñu ko déggee kenn ku ci nekk na nga ko déggi xanaa ki génn sax li mu wax sax mën na ne mooy li ñëpp wax rek mën na ko ca mënees na ko ci tënki jeexale ko ci muy képp koo xam ne da nga bew rek wala koo xamante ni ne xëy na da nga xamul sa bopp rek ba tey mën nañ laa dugal ci biir baat bi waaye daal li wér ba wóor mooy ak dégg la kenn ku ci nekk nag da ngay am noo ko déggee ndax nit ñi yemuñu yàlla mi leen bind sax yemalewu leen kon yemuñu nit ñi wuutee it noonu la ñuy wuutee gis-gis noonu la ñu wuutee dégg-dégg kon kenn ku ci nekk na nga ko déggee rek yàlla na doon njariñ ci yow loo jariñoo na nga ko gisee itam ndax ñaari rek moom buñ ne dégg ak gis moom li ngay gis mooy li ñu lay wan li ngay dégg it mooy li ñu lay wax léeg-léeg ñu wan la mbir nga am noo ko gisee waaye léeg-léeg it ñu wax la mbir nga am noo ko déggee kon kenn ku ci nekk dafa am nooy déggee wàllu déggin nag nekkul ci ay at yu bari wàllu déggin itam nekkul ci wër bu yàgg wër bu sori wala njàng lu bari ndax yàlla mooy xool ku ci neex ku ko neex mu defal ko la ko neex waaw léeg-léeg nga gis nit mu doon mag lool bari xam-xam trop it nag waaw léeg nga gis nit mu doon mag lool gàtt xam-xam lool gis gone mu doon gone ba noppi gàtt xam-xam gis gone it mu am xam-xam kon mbir mi nekkut ci maanaam ay at yu bari wala at yu néew nit mën naa néewi at ba noppi néew xam-xam nit mën naa bari at bari xam-xam waaye mën naa bari at it néew xam-xam mën naa néewi at it bari xam-xam yàlla moo koy séddalee noonu ku ci ne ak fa nga toll moo tax yàlla la mu lay cërale du ci juum du ci jaawale da lay sédd la nga méritool kenn ku ci nekk la nga méritool la la yàlla di sédd waaye bu ko defee nag bu ngeen gisee baat yu bari suñ xëyee kenn ku ci nekk ñu bàyyi la ak sa xalaat mooy kenn yëmut ak sa morom xalaat bu fekkoon ne bu ñu indee benn baat ñëpp ay bokk la ñuy wax kon jëru ko bu kenn woote rek mën nañ ko jeexal émission bi waaye loolu nañ ci bëgg yi nëbbutu woon feeñ yenn saa yi da ngay bëgg a feeñal yu bari sax te yu bari duñ am jot bu ko yaatal ba man fee feeñ waaye bari na ci ñoo xam ne ñi ngi ciy dégg lu baree bari loo xam ne ñii soppi na leen ñii xame nañ ci luñ xamutoon ñii xame nañ ci luñ xamewutoon te doomu aadama it nag noonu dong la war a demee saa yoo xëyee donte da nga yokk benn ci sa xam-xamin nga yokk ko waaye nit moom bu ko teg ab butéel nga xam ne moom bu xasee ba fees dañaan kii fees na kenn mënatu ko yokk kenn mënatu ko wàññi nit saa yoo xëyee mën ngay gëstu di xam waaw saa yoo xëyee mën ngay gëstu di xam te léegi noo def ba xamit dafa yomb bu la xam-xam doo mu yittelee ni nga def ba xam dafa yomb waaye am na ñoo xam ne bañ dakkalee seen wàllu xam yàgg na bañ dakkalee seen wàllum xam yàgg na bu yàgg waaw nga ne moom jéematu ñoo yokk dara ci seen xam-xam dañuy fekk xam-xam ya xewi woon bu yàgg daanaka ñu nekk ci mu jaral leen lu ne waaw fekk jamono ju weesu na foofu bu yàgg da ngay fas yéene ànd ak moom waaw buñ ne ànd ak moom nag waxuñu la mu lay soppi ndax addina bi moom du soppeeku waaye jamono ji mooy soppeeku buñ ne jamono day soppeeku mooy xew-xew yi cay am rek ay soppeeku ak doxalin ba mooy soppeeku waaye jamono ji buñ ne day soppeeku jubluwuñ ci li ko yàlla bindee mooy li yàlla bind ko ci teg sa bët ak yooyu noonu jubluwuñ ca waaye li ñu jubloo wax rek mooy nit ñi ci boppam ñooy faral di soppi bu ko defee moom la ñuy wax naan da ngay ànd ak jamono waaye nag booy ànd ak jamono da nga xam foo ànd ak moom jëm waxuñu ne rek nga ne ñee da ngay ànd ak jamono rek ngay da ngay méngoo ak jamono méngoo ak jamono moom jamono bi musiba la képp ku méngoo ak jamono te xamoo fa nga jëm fii fan la rek ngay mujjee kon bu ko defee itam ñi nga xam ne xëy na seenum xel moo toll foofee nañ leen koy nangul bu baax a baax waaw ndax ni mi dalee gone lay dalee mag da nga ci gis koo xamante day leer nañ ne kii am xelam fii la toll nii dong la mën a mel nii rek nii la mën a mel ndax am xelam fii la toll waaw loolu boo ko xasee ba xam da ngay noppalu yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi sax sant leen ñu jaamu ko da ngay gis nit ñi ni wuute ci njaamu yéen gi kii yàlla da koy jaral lii kii yàlla jaral ko lee kii yàlla jaral ko lëli kii yàlla jaralu ko dara saa yu jaamoo yàlla dafa nekk ci njàqare mbaa mu tiit mbaa mu am lu ko jaaxal mbaa mu am lu mu yóotu te jotu ko mbaa mu am lu mu bëgg di naxtaan suñu borom am na ñoo xam ne loolu moo leen di booleeg jaamu yàlla am na ñoo xam ne bu ñu ragalee yàlla dañoo nekk ci njàqare waaw yooyu yëpp dafa am na ci ñoo xam ne nag buñ nekk ci mbégteeg ñu nekk ci bànneex lépp ci yem ñoom ca yàlla la ñu nekk suba ngoon di ci xëy di ci gontu dara mënu cee yokk ci ñoom dara mun leen a wàññile ci ay wax ak i jëfe ñoom lañ nekk nañ ca pare way nañ ci dégg
xale nag xëy na moom eggagul foofu ndax moom saa yu xëyee day gën di xam lu mu xamutoon nit war na saa yu xëyee xam lu mu xamutoon ak foo ko mën a xamee ak noo ko mën a xamee nag nga di ko jéem a xam waaw te it nag xam-xam boo ko amee boo ko bëggee am da ngay nangoo jaxasoog ñi xam wala ngay diglu ñi xam boo dee diglu ñi xam rek sa xam-xam dana yokk ndax nag xam lépp amut koo te ne ci wet gi mu tànn la ci wet gee da ngay xam lii kee xam lee waaw waaye xam-xam bi yées ci xam-xam yi daal mooy fekk loo xam ne dalay leer naññ ne am na nga bëgg koo weddi mbaa mu fekk la nga mbaa mu leer naññ ne amut nga bëgg koo saxal ñaari moom dalay sonal rek ndax nag nit ñi woy di wuñ genn waaye di goo xam ne loo bëgg dindi ci seen bopp yi dindi ko mbaa loo bëgg a def ci seen bopp yi def ko waaw te itam nag montre yu baax yi ko nit ñi di waxee yëpp ñoo bokk waxtu yooyu bu ko nit ñi xamee rek moom it da ngay daal di noppalu kon kàddu gu mel nii bu jugee nañ ci am ak dégg bu baax kenn ku ci nekk rek sañ ngaa déggee na la neexee waaye itam ko am kàddu goo xam ne da nga koy joxe ngir nit ñi di ci jàng ka jàngale it comme ni ko nit ñi defee rek noonu la saa yu mu xëyee da nga gis kenn ku jël kàddu goo xam ne boo ko dégloo di nga ci mën a jànge nga xam ne ka koy joxe sax moom lam ci jublu woon yenn saa yi nit mën naa dikk ba laal loola nga xam ne day naan man kat lii laa ci jublu woon waaye boobaa day xam ne kon moo kii ñoo boo ko xalaat waaye yenn saa yi baat boobu nit ñi mën nañoo wax sax ba jeexal te duñ egg ca la taxoon nga wax ko yow waaye boobaa dem da ngay xam ne xëy na ñii niñ déggee ak yow ni nga dégg daa bokkul waaye taxul mukk nag nga dàq niñ déggee ndax baat bi kenn da ko moomut koñ bu ne ak dëkk bu nekk nañ koy dégg ak nañ koy jàng ak kër gu nekk nañ koy dundee nit ñi it ni ñu wóotee noonu la ñu wóotee ci nit ñi dundee ci seen kër yi kon lu mel ni bu amee nit ñi li ñu war mooy moo xam ndaw la moo xam mag kenn ku ne nga jox ko cëram am na ci mag ñu jibóog yàlla waaye am na ci mag ñu soof yàlla am na ci gone yu jibóog yàlla am na ci tam gone yu soof yàlla am na ci mag ñoo xam ne loo leen def yàlla lay fayul am na ci gone yoo xam ne loo leen def yàlla lay fayul yàlla leen di fayul lu mel noonu nag boo ko xamee fexeel bu bul yóbbu àqi kenn bul tooñ kenn ndax yenn saa yi nga gis ci koo xam ne danaa nemm fam na nemm waaye lu mu bëgg yàlla saafara ko te du ci sonnante moo tax gëdd nit ak harcelé nit yooyu lu jara moytul di ko yenn saa yi ngay harcelé koo xam ne ay ree da koy jàpp sax ndax moo xam mag lay doon nag moo xam gone lay doon ndax yàlla mu bind te yemaliwut kenn ku ci nekk am na lu mu la cëral lu mu cëralewut sa morom moo tax ñuy wax ne garab goo booy def garab goo romb rocc ko di nga romb garab rocc ko say loxo di naaj li ko waral yooyu moo ko waral mooy koo xamut dee ko woowee ndax nit ñi dañoo bari te kenn bokk ci sa morom te koo gis muy dem ku ne am na lu mu làq ci xam-xam moo xam doom ji nga jur la moo xam sa jarbaat la moo xam sa sët la moo xam sa mag la moo xam sa maam la mën ngeen a bokk genn xeet wi te du ngeen bokk benn xam-xam bi du ngeen bokk benn sañ-sañ bi du ngeen bokk yenn may yi leen yàlla may kenn ku ci nekk ndax bokk diggu tool taxut a yam dàgga waaw loolu boo ko nit ñi xamee rek xam ne ñu bari yàqu nañ mbaa ñu yàqule te la leen yàqule lu ndaw la ndax olof yi day faral di wax ne bët du gis la koy fatt fi mu doon bët mën naa nekk di gis lu sore sore lu ne mu di ko séen waaye la koy fatt lu ko jege lay doon naan daga ci bët ba mu door a xam ne fattu na yooyu nag ay kàddu la yu sew yoo xam ne nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax a baax di ko xam bari nañ ñu dabam yàgg ñu taxaw taxamuñu lu leen taxawal te li leen taxawal lu ndaw la lu ñu doon xeeb waaw na ko nit ñi bàyyi xel yàlla nag moo bind te yemalewul xam nga nit nag bu la yàlla nattoo amoo xam-xam amoo baatin amoo yu bari yàlla musal la ci moo tax yu bari itam tax doo ko mën a gëm waaye daal ku bëgg a noppalu koo gis jox ko cër rek bu ca xeeb gone ka bu ca xeeb ku wéradi ka bu ca xeeb mag ma bu ca xeeb màggat ma ñëpp a ci yem ndax am na ñoo xam ne yàlla ci boppam moo leen di far yàlla moo leen di far bu leen yàlla faree ba noppi nag ñii dañuy mën a muñ waaye ñii duñ muñ dara ñii dañuy muñ ba noppi yow doo ko xam nga leen di def ko wax waaye bis bu leen yàlla fayule rek nga xam ne lépp dëgg la am na ci nag ñoo xam ne ku leen ko ti mbax ñori mbax la ko dañ yor seenu yat ko leen kokk ñu ne la ko déjji yooyu yëpp nag ci mbindeef yi la rek mbindeef yi moom kenn ku ci nekk xoole ko nanga ko gisee rek moo tax jaxasoog nit ñi yomb na waaye jafe na am na ñoo xam ne yàlla mu leen nattoo ñu mën a jaxasoog ñëpp am ñoo xam ne yàlla li natt mënuñu jaxasoo kenn mënuñoo génn seen kër ndax buñ génnee seen kër ay tooxi doona la ñuy wax ay lii lu mu doon dong la ñuy def suba ba ngoon jot ndax miinuñu ko xamuñu ko di te nit ñi ku baax bëgg a jaxasoog ñoom faaw nga xam niñ mel faaw nga xam ni ñuy doxee bu ko defee doo xeeb kenn xale boo gis itam am na ci ñoo xam ne boo xoolee ñu nekk xale rek war ngaa xam ne lii dañuy gone waaye buñ màggee yow mi sax boo xefee mën nañ laa jubbanti boo leen xoolee itam di nga xam ne ñii dañuy xale waaye buñ màggee sax mën nañ laa dimbali ndax yaa ngi toroxal nit yaa ngi jan nit koo xam ne boo ëllëgee coono yi nga nekk ak problème yi mu nekk moo la ciy génne waaye nag boo rafetala sax nekkin ak nit ñi day tax bu ëllëgee bu ñu lay dimbali doo am kersa waaye bari na ñoo xam ne nit a ngi leen di dimbali waaye dañ ci mujj am kersa ndax lañ ko lebal de wóote nag lim leen fay léegi nag ginnaaw nit ki moom xamoo ëllëgam xamoo fu muy mujj dee ko lebal lu rafet rek ndax ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la waaw koo fi gis ku nekk nag na mel njëkkewu ko
ngay gis koo xam ne day xëy rek am lu ne gaañ njëkkiwu ko ngay gis koo xam ne day xëy ñàkk lam yoroon lépp njëkkiwu ko yàlla mooy séddale noonu nu ko neex lay sédde ginnaaw xamoon nu yàlla lay sédd nag fexeel ba jaam bu mu la boole rek sa digganteeg moom nga rafetal ko rafetal sa digganteeg jaam ñi nag dara da caa nekkut lu dul lu baax kon yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm tey jubbantee tey jubal te kum jubbante nga jub kum jubal nga jub yàlla ñu jubbantit boppam jubalal ñu boppam wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ñu bàyyi nag programme rajo UCAB FM ngeen ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. jullit yi bokki talibi asalaamaaleykum wa rahmatullah centre de formation informatique Tafsir ñu ngi fii ci corniche Serigne Modou Bousso Dieng taqaloo ak station bi fi Senelec bu njëkk ba nekkoon dañuy jàngale lépp lu jëm ci informatique waaye it mbokk yi am na cours de renforcement waaw da nga bëgg renforcer sa mathématique wala sa PC dañuy def ay cours de renforcement en mathématiques et en PC da nga bëgg a jàng lire ak bind jokkool ak centre de formation informatique Tafsir danañ la jàngal nga mën a lire danañ la jàngal nga mën a bind mbokk yi lépp lu jëm ci wàllu informatique dañu koy jàngale bu la neexee nga boole ko ak cours de renforcement mathématique